waaw mën nañoo wax Mamour Sarr léegi président ODCAV Mbacké. waa dëgg la kàddu cant la ñuy def cant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ba composé comité directeur ODCAV Mbacké bi bu ñu waxee comité directeur ODCAV Mbacké nag day laaj Sadio da ciy bokk Dal da ci bokk Ndaam da ci bokk aussi Mbacké da ci bokk zone yooyu ñoo composé gun pour le moment ODCAV Mbacké ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi di leen gërëm di sant mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ASC rek ñoo ngi lay sant bu baax ci di leen gërëm. waaw xam nga ASC lañ wax ñun nag dañ doon yem ci AS rek waaye bëgg nañ daal comme ni ko nguur gu bees gi sàkkoo sax yokk ci dee muy développement bëgg nañ duñ yem rek ci sport bi mais dañ ci yokk culture yokk ci wàllu développement nag bu ñu ko waxee mooy yaatal ko ba nga xam ne ASC yi dañuy gis seen bopp ci projet yeeg programme yi nga xam ne moom moo am ci jamono moom moo tolloog jamono ba nga xam ne ASC bu ci nekk du caagin rek ci sport kese nga yëngu waaye da nga yëngu ci leneen loo xam ne da nga ci gis sa bopp ba nga xam ne kat dañuy sentir ne changement am na. léegi lan ngay wax équipe bi nga àndaloon. waaw équipe bi ñu àndaloon dañu leen di sant ndax kaay ma jiital leen jàpp naa ne may ñëw yaa ñu doy moo gën kaay ma jiite leen kon donc jàpp naa dañ leen di santaat bu baax a baax ndax mën nañoo tànn keneen waaye bu jamono doxee ba nga xam ne ñoom ñëpp ñun lañ maase ne yaa ñu doy kon donc loolu ab soññe la kon moo tax ñu leen ciy sant bu baax a baax a baax. non ñoo fi àndoon benn équipe bi la woon rek daa am ay tuuti ñoo xam ne d'accorduñ ci waaye jàpp naa ne dañuy tàllal loxo ñëpp rek ndax mandat bi 4 ans la te ñëpp xaj nañ ci te bu ngeen xoolee bureau bi ni mu composé rek xam ne li ëpp ci poste sax Mbacké la nekk kon donc jàpp naa ne loolu moom mooy defar kon donc dañ leen mënuñu leen sànni parce que ci ñun lañ bokk te aussi li ñuy wax rek mooy jéggal nañ leen li ñu doon wax ak ay presse beeg yooyu yëpp ñun jàppuñ ci dara dañ leen invité ñu ànd liggéey pour que ODCAV bu Mbacké rayonné. ñu boycotté la science yéen nan ngeen dundee loolu le fait que gisu leen fii ngeen gis ñenn ñoom ñeneen ñi ñëwul. waaw xam nga ODCAV moom ñoom seen i délibération mooy quorum la ñuy laaj maanaam quorum moom mooy bu majorité bi dégagé woo rek ñoom seen i décision mën nañoo délibéré te décision yi day valable te jàpp naa li fi nekkoon sax daanaka ñi fi ñëwul daanaka bëreetul ndax pratiquement sur 91 délégués. jàpp naa ne lu mu gàtt 70 délégués moo ngi fi woon kon donc jàpp naa ne li ñëw taxu ko ñi absenté taxu koo bëri lool. moo tax daal jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñoo ñëwut aussi après dañuy xoo saytu ba xam lan moo leen tee ñëw en même temps aussi tamit di leen tàllal loxo bu fekkee dañoo mer aussi ñu ñëw. mais est-ce que jàpp nga ne war na mën a yomb tey nga woowaat leen ñu ñëw. waaw wax li fi jot a jaar lépp ci ay wax ak ay sànnante trac. waaw xam nga li problème mooy maanaam 100% pratiquement yombut. ndax le président Bassirou Diomaye Faye sax 54% des Sénégalais ñoo ko fal kon donc am na benn 40 nangam pour cent boo xam ne 46% boo xam ne des na nee na doyu leen kon donc jàpp naa ne lu yàlla mu amut yonente bi amu ko sëñ Touba amu ko jàpp naa ne ñun duñ ko am kon donc foofu la ñuy teg suñu kii rek xam ne ñëpp ne waaw moom jàpp naa ne yàlla muy ko kenn kon donc li ñu waxoon sànq rek dañ leen di lancer benn message boo xam ne dañ leen di woo pour ñëw liggéey ndax ñoo ko bokk mbir mi amul lu ñuy séddoo naan kii day jaar fee kii jaar fee déedéet benn mbir mi la kon donc soit dañuy ànd defar ko mu baax soit buñ ci àndu tamit aussi du jag kon donc dañuy woo ñëpp ñu teer loolu ñu nekkoon ay xuloog ay kii ak yooyu ñëw jàpp ci mbir mi pour mbir mi dem. mais la candidature de Mamour Sarr gis nañ ne ñenn ci waa Mbacké parce que dañuy jiiñ ne waa zone 3 ak zone Dala bi ak zone Sadio ñoo ko soutenir mais gis nañ ne waa Mbacké am na ci ñoo xam ne soutenir nañ la candidature de Mamour Sarr tey looy wax say détracteurs yooyu nga xam ne dañ doon wax naan. ñoom dañoo def bloc autour de la candidature de Mamour mu nekk ci diggante ñaari communes yi. waaw loolu xam nga waa Mbacké ñoom ñooy atte ndax man jàpp naa ne ñi may soutenir Mbacké moo ëpp sax ñi may soutenir Dala wala ñi may soutenir feneen kon donc jàpp naa ne loolu ñuy wax xëy na ñaari nit mën nañoo beru seen salon wax loolu waaye jàpp naa ne te boo xoolee seen i déclaration da ngay gis ne lépp ci délégué yi nekkuñ ci déclaration yooyu kon donc ñëpp ci délégué yi Mbacké yi jàpp naa ne ñun suñu candidature lañ leen soutenir kon donc dañ leen di woowaat rek comme niñ ñu waxee pour ñu ñëw ñu liggéey bu dee benn xeebuñu kenn dañuy woo ñëpp. am nañ attente yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci ODCAV ni mu doon doxee gis nañ le président sortant dafa rangé wu ak quelques membres yu bokkoon ci moom ci sa candidature tey jii liggéey bi fi mu toll yow yan ambition ngay affiché ak yan changement lañ war a mën a xaar ci Mamour Sarr à la tête de l'ODCAV de Mbacké. waaw xam nga ODCAV moom chantier yu bu bëree bëri lay doon ndax déjà dañoo yemoon comme ni ma ko waxoon sànq ci début bi dañoo yemoon rek ci sport bi mais jàpp naa ne am na yeneen piste yoo xam ne des na yoo xam ne exploré guñ ko
muy wàllu culture bi ñëpp xam nañ ne culture dafa dellu ginnaaw ci wàllu ci activité ODCAV ñëpp xam nañ ne aussi nguur gu bi ak kii concertation yu mujj def ak nguur gu bees ñoo ngi bëgg a aspirer sax yokk ci dee muy développement kon donc jàpp naa ne yooyu yëpp lu ñuy préparer la tàggat suñuy ASC ba nga xam ne yooyu bu ñëwee ñun duñ ci mën des ginnaaw te jàpp naa ne comme ni ko ONCAV doon defee ay une ASC un projet jàpp naa ne loolu lépp mën naa lu mën a nekk la te jàpp naa ne daal buñ jàppee ci liggéey bi ñëpp jàpp ci jàpp naa ne dinañ passé fii ñu nekk dem ci beneen étape te loolu la ñëpp bëgg. est-ce que jàpp nañ ne tey rupture la ñuy def par rapport ak li fi daan am wala continuité wala da ngay xool li nga xam ne fa la yemoon liggéey bi nga mën koo mën a àggale ci lu baax. waaw jërëjëf xam nga ñun pratiquement ñi fi nekk ñi yëpp def nañ ay 2 mandats 3 mandats kon donc buñ ne changement peut-être mën na nekk ci bopp bi mais nit ñi fi nekkoon ñoo fi nekkaat waaye nag maanaam dañuy xool li nga xam ne mandat bi weesu moo ci baax loolu dañ koy continuer li nga xam ne amoon ay rëq-rëq ci mandat bi passé ñu dagg ko jéem a améliorer ba nga xam ne dinañ am lu mu gàtt bilan bu xaw wala bilan bu gën a am solo. gis nañ ne ODCAV amoon na problème de parrain surtout ci finance départementale tey jii nii yow lan nga ñu mën a jox comme ligne directrice ba nga xam ne sportif yi dinañ ci mën a jàpp ba nga xam ne jàpp nañ ne finale départementale parce que finale coupe maire bi moom am na déjà un parrain naturel mooy le maire de Mbacké mais finale départementale bi tey yan avancé nga ñu ci mën a wax ak lan nga mën a rassurer le monde sportif de Mbacké que ne finale départementale parrain bi fixe lay doon wala da ngay xooli bonne volonté yi. ñu ubbil suñu bopp ñëpp bonne volonté yëpp ndax jàpp naa ne footballu Mbacké moo ñu ñor te jàpp naa ne lépp daal mën naa jaar ci yoon ndax parrain naturel départemental sëñ Fallou lañ ko defoon sëñ Fallou conseil départemental waaye ñun tamit aussi comme ay conseil départemental comme ay conseil lañ jàpp naa ne loolu dina gën a yomb ñu dox ci te jàpp naa ne parrain moom incha allah lu nekk suñ ginnaaw lay doon buñ jëree affaire yi ndax jàpp naa ne am nañ relation yi am nañ jaxasoo gi ba nga xam ne jàpp naa ne ku parrainé ci final bi ci stade bi rek jàpp naa ne lu yomb lay doon bu boobaa. peut-être benn dernière question bu jëm par rapport à la presse gis nañ ak le bureau sortant on avait d'énormes problèmes pour la retransmission en direct des matchs ODCAV de Mbacké je le dis parce que xam naa si dara tey yan parole nga mën a yëkkati yu rassurant envers le public bi nga xam ne nekkuñu fi surtout le public bi nekk extérieur yi xaar ñu leen di retransmettre match yi parce que souvent dañ daan rencontrer ak la hostilité de certains délégués comme quoi match yi arrangé wu leen wala ñooy téye public bi ñëw tey lan nga mën a wax ci loolu par rapport à cette situation. waaw loolu moom lu ñuy waxtaane la xam nga benn famille bi la loolu moom dañuy toog avant activité yi commencé ñu toog waxtaane ci am benn feuille de route bu leer boo xam ne dañ ko dégagé ba nga xam ne benn gàllankoor benn rëq-rëq du ci amati kon donc loolu moom suñuy frère ngeen suñuy ci ñun ngeen bokk danañ toog incha allah autour d'une table ñu régler problème boobu ba nga xam ne benn jafe-jafe du am